lislaam di suñ Xaadim doon wax lépp dafay fekk si wàllu lislaam ndax lislaam ak xel mu sell du nu wuute lépp loo xam ci wàllu science dañ koy gëstu ba mu wér ci wàllu xam-xam wér ci wàllu xel boo ko dëppalee lislaam da ngay daal di gis ne dañoo mën a ànd kon ni li sababu ñàkk ni ko ñëpp jàngale lislaam tam noonu la nangoo ne noonu lay ànd te ñàkk a jàng ji ma waxoon léegi lislaam daf ci bay waar bu am solo bu ngeen gisee suñu borom bi muy wàcce lislaam ci Seydina Muhammad aaya bi mu ci njëkk a wax daf ko ne jàngal ndax jàng moo yor adduna bi li fekk ñàkk a jàng mi ngi tasaaroo suñu biir rawat na suñu dëkk bii di Touba ngir mu génne nit ñi ci ak loolu dana jafe lool moo tax investissement bu njëkk ci nit ñi dañ koo war a jëmale ci njàng jàng nag du wees xale yi toll ci dugg école war a dem ci daara yi ñu fexe bañ dugg école di jàng waaye mag ñi nga xam ne nii xëy na toog ci classe di jàng wees na leen am na beneen formule boo xam ne nii mën nañ la cee jàngal bañ deñ ak réer waaye li fekk ñàkk jàng mi ngi tasaaroo suñu biir moom maanaam génne nit ñi ci ak ndóol dana xaw a jafe lool te ñàkk jàng boobu tasaaroo na lool ci biir askan wi rawatina fii ci suñu dëkk di Touba kon lislaam li ñu gën a xalaat mooy ni ñu xeex ñàkk jàng ndax dafa am ñetti mbir yoo xam ne nii mbooloo mu nekk buñ ca waxul balaa ñoo bàyyi dana faagaagal mbooloo moom mooy réer ak ñàkk ak wéradi ñett lañ yoo xam ne nii mbooloo mu nekk buñ ko faagaagalut moom dana faagaagal mbooloo te nag ñett lañ yoo xam ñaari fekk kenn fu mu toog bu toogee tuuti ñaari ko fekk ko rawat na réer fu mu toog tuuti ñàkk dana ko fekk wéradi dana ko fekk tey ñun ci réew yi ñu toog ñi ngi tëdd di nelaw ci koom mu dul jeex mën a faj suñuy soxla ba noppi ñuy dund ak ñàkk lu tax amuñu xam-xam bu ñu mën a exploité koom moom kon ñàkk googu ñàkk a jàng moo ñu ko yóbbee am na ay wéradi yoo xam ne nii mi ngi ñuy faagaagal ñun di jël ci ñun ay junni waat di leen faat sibbiru rek wala choléra wala ñu mën boo demoon ci yeneen dëkk yi suñu xaalis doon waxtaane léegi wéradi yooyu doo ko fekk lu tax ndax dañoo am xam-xam ba gëstu ba mën a éradiquer wéradi yooyu ba amul fa kon ñàkk a jàng mooy sabab ñett yooyu kon ñett yooyu mooy yi nga xam ne nii buñ leen bàyyee ñu tasaaroo ci dëkk ci mbooloo balaa ñu bàyyi dañu faagaagal mbooloo te loolu nag ku nekk xam na ne bari na ci suñu dëkk waaye bari na ci réew waaye bari na ci suñu dëkk bii Touba kon loolu mën na ñàkk kon l'islam dana xeex ñàkk ci forme yu baree bari bi ci njëkk mooy ci pas-pas mooy nga fexe ba jullit yëpp gëm ne alal ji nga yor yàlla def na ko dénk nit nag bu la dénk wala boog bu la dénkee alalam ne la defal ma ko fii ak fii ak fii war nga ko faa mën a def moo tax alal ji yàlla dénk waxu la nga denc ko waaye dana la defal ma ko fii ak fii ak fii boo ko fa dee def nag yaakaar naa ne ñàkk mën naa wàññi lool buñ ko defee loolu kon séddale gi docteur doon wax dana gën a tegu ci mbaan te dana gën a mën a yaatu bokk na ci ñu islam bi jàngal tam mooy am jikko yu baax économie alal la waaye alal ay jikko moo koy jox suñ Xaadim ñëw na fi maanaam ñàkk a dëgg ñàkk a wax dëgg loolu jikko ju bon la ci lislaam waaye noonu lay yàqal ko fi mu ne da nga gis koo xam ne nii liggéey bu baax la yor am client yu baree bare waaye da ngay toog ñaari at boo demee da ngay gis ne moom yorutul dara lu ko waral mooy la muy jigéen nit ñi dafa dul def kon wax lu dëgg yu mel noonu xam naa ne mënees na ko tënk kon yu baree bare yoo xam ne nii dañ ko ci kii lislaam dana soññ nit ñi nga bañ a naan bul naan bu mukk ne man am beesu na ci man li fee jàng mën a yëngutu deel yëngutu ndax dana tax ëllëg nga mën a waaye boo nangoo ne man dootuma am ñàkk naa pare kon naay tàllal loxo ma toll loolu booba yaa ngi wuti ak lislaam lislaam it nanguwul julit buy tàllal loxo di laaj suñu xam ne ñoo ne ci léegi laaj dafa métti kon laaj boobu lislaam nee na dagalutu julit bu def ko lu dul defal lool mu ne la sax nga jël sa buum dem ci àll ba taxal say mat ñëw ci dëkk bi jaay ko di ko faje seen soxla moo gën ngay tàllal loxo di laaj bi moo xam jox nañ la wala joxuñu la kon laaj bu kenn jàpp ne mën naa nekk métier ci lislaam te la koy mën a xeex nag mooy nangoo wuti ab liggéey kon yooyu yenn la ci xam naa ne kon waxtu dafa tënk dañuy gën a tënk foofu kon xëy na bu ñu tënkoon tuuti rek ci Touba ci kanam ni ko docteur waxee léegi mën naa dugal loxoom ci luy xeex ñàkk ci lu bari baytu zakat wala ba kër asaka yi
réputation dafa mel ni tali bis bu daggee mënoo defar tali bu dagg ba mu mel na mel moo tax àdduna bi li ëpp solo mooy réputation dañ lay lebal ndax sa réputation dafa baax. Touba ca kanam boo amee réputation bu baax ba nit ñi ñëpp nangul ko mais loolu da nga koy utiliser doon na sama réputation baax na rek damay toog di xaar 1000 francs déedéet te toll foo xamante ni da ngay 1000 francs yi da nga koy dépassé 1000 francs yi day nekk siyaare mbokku taalibe rek waaye damay am gis-gis sur le plan international nan lay def ba mën a bokk ci yenn fonds solidaires yi nga xamante ni dañuy jàppale ñu ñàkk. nan lay def ba créer des micro entreprises waxuma sax entreprise yu ngan mais ndox mu neex Touba rek ndox mu neex bis bu ñu fexoon ba ndox mu neex kuy naan ndox Touba muy ci mbuus muy ci bouteille ñu gis ci logo Touba ca kanam ndax ay jigéen ña yu ñu jàppale ñu defar parce que machine bi defar ndox buy mo cherul bu jëree 1,5 million 1,2 million 1,5 million lay jar ñu xool ne lii kat machine bi Touba ca kanam la nekk ponte machine bi defar ponte machine bi 1 million lay jar Sénégal dañuy importer ponte dañ koy jënd ponte épingle yu ndaw yooyu épingle pins tout ça lépp dañ koy jënd cure-dent lépp dañ koy jënd te machine yu koy defar matul dara nga xam ni boo commencé investir ci loolu avec le logo Touba ca kanam amul ci Sénégal laa la wax foo dul dugal produit boobu te nit ñi duñ ko jënd ndax dañ naan ñi koy defar amuñu fit duñu sàcc ñi koy defar amuñu fit duñu jaay lu bon ndax am nañu réputation bu ñuy defar ñi koy defar lépp lu ñu dugg loo leen gis rek loolu baax na yéen saay kilifa mos naay wax ak benn kilifa boo xamante ne ñu dugg ci bureau ministre la ñu laaj ko suñu téléphone man la man joxe ma sama téléphone mag aide de protocole kii ministre bi ñu xaw a jàppal ma ne ko ñibbi moom ma gën a joxe sama téléphone ministre bi génn ne Xaadim bàyyi toog mu ne ko bàyyi ko ki mu àndal mu wut ko laaj ma ne ko na ko jox téléphone mu ne waaye jox ko téléphone mu ne bu dee Xaadim moom bu sa na sa xel dal ci moom ndax man boo ma wóoluwul looy waxtaanee man loolu laa jàpp boo ma wóoluwul jarul ngay perte sa temps comme mu wóolu moom bay jël sama téléphone bàyyi ma dem toog sama kër parce que am na loo xamante ni jombale naa ko sama bopp mais ki ma àndal tamit moom jàpp na ni ministre ne comme yow doo joxe sa téléphone ki nga àndal jarul muy joxe téléphone ndax ñi yem ñooy ànd man damay naan sama réputation dama ciy investir du ma fen du ma wax lu neex nit du ma sàcc du ma choix la mais loolu boo ko amee tamit dafa am lu mu lay jëriñ mënoo nekk association ñëpp nangul la lu nit ñi def mu feeñ ci dëkk bi te nag doo génn ci foofu noonu niveau boobu utiliser sa réputation dem fu ne ban murit bu dëkk Ndar wala bu dëkk Tambacounda moo dul kontaan gis benn produit ñu def ci suuf Touba ca kanam bu koy jënd du ko tey parce que day naan même su ma xamul nu may def ba dugal 1000 francs sax jënd naa loo xamante ni Touba ca kanam la donc lii su ci sama xaalis demee mel na ne sama xaalis dem na ci liggéey Touba foofu la ñu xoole loolu nag mooy tax ñi nekk ci biir ñi nekk ci dëkk bi ak képp kuy murit parce que amul murit fu mu mën a nekk boo ko yëgee boo ko yëgul te xelam xolam Touba nekku ci ndax damay naan Touba dafa am ñaar ñi fi dëkkee ci jëmm ak ñi fi dëkkee ci xol te ñi fi dëkkee ci xol ñoo ëpp fuuf ñi fi dëkkee ci jëmm te ñi fi dëkkee ci xol amul lu ñu yéenewul dëkk bi métti waaye sant yàlla bu baax di jëm ci alayhi salaatu wasalaam di sant Sëriñ Touba fàttali suñu jaayante moom ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha suñu borom yàggal ko si loolu te wéral ko te yëkkati kàddu ci turu Touba ca kanam jiital ci Sëriñ Abibou Sëriñ Abdoulaye soxna Bintu Mbàkke bi jiite soxna yi ak mboolem waa Touba ca kanam waaye beral ak nuyoo ñi nga xam ne tey jii ci bànqaas Touba ca kanam bi
ñoo sabab ndaje mu am solo bi di bis dimbalante boo xam ne ba Touba Ca Kanam tàmbalee ba tey at mu jot dinañ ko amal ci biir weeru koor muy benn ci bis yi nga xam ne commission sociale kuréelu dimbalante bi dina koy amal ci at mi ndax ay bis yu bare bare lay doon ca bopp ba Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom sëñ Abdou Fattah moom sëñ Fallou jiite ko ànd ko ak mbooloo bu bari di santal yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne ni ñu ko tàmbalee nii mooy dëgg-dëgg yi ëpp solo ci bis bi bu weesoo ndimbal yi nga xam ne moom la ñuy joxe te moo ko tax a jóg mooy waxtaan bi nga xam ne amal nañ ko fi te docteur Khadim Bamba Diagne ak Serigne Fallou Moussa Assane ak Serigne Abdoulaye mii Abdoulaye Ndiaye ñu indi fi waxtaan boo xam ne jàpp naa ne mboolem ñu doon xalaat thème bi ñu waxtaanee ko am nañ lu kawe def te li koy firndeel mooy ñëpp a doon déglu waxtaan bi di ko dégloo xel wér-wér ndax man bi waxtaan bi jàll du naan noté waaye damay dem ba yàgg daal ma ne ginnaaw lu mujj ñëw mooy ëpp solo bay ba ko jéem a takk ci sama xel ndax li ci génn ci ay tomb yoo xam ne buñ ci sukkandikoo mën naa tax Touba Ca Kanam gën a jëm ca kanam waaye yéeneen ci nit ñi mën na ko gën a jekk ndax Touba Ca Kanam ñu juróom benn at defagul na lu tolloo juróom-ñetti milliards ci investissement ci Touba def ko ci lu ëpp fanweeri projet ak juróom-ñaar diversifié ko nag ci anam goo xam ne moo tax mu am li suñ xarit doon wax léegi ci wàllu réputation li sëñ Fallou sa doon wax ci ñett yi nga xam ne war nañoo xeex ak moom li ci njëkk bi ak réer xëy na am ngay wax ne boo doon priorité boobu nga waroon a jiital waaye li tax Touba Ca Kanam doon diversifié investissement yi maanaam di ko tasaare fenn fu nekk dugal sa loxo bëgg am réputation moo ko waral ak bëgg nit ñi bàyyi ko xel ba li muy wax ñu mën ko cee wuyu ndax xeex ak réer li ñuy am solo am na koo xam ne def ko priorité parce que xamul am na koo xam ne wére bi li ñuy wér yaram li ñuy am solo moom li fekk wére dee defagu ko solo su am solo lool niki noonu ak ñàkk loolu moo tax Touba Ca Kanam defe ko noonu ba agsi si tey jii ba nga xam ne nag léegi àgg na ci niveau boo xam ne bii docteur doon wax mën naa nag doxaat yeneen jéego yuy jëm ci fexe ba yeneen yi nga xam ne du lu ñuy lamb du xaalis bu ñuy lamb di ko daj wante lu am solo la di ay valeurs yu am solo ñu fexe koo jëm a jëmmal ndax bu ñu xoolee li mu wax ci dëkk yi nga xam ne ñooy jëmmal valeur islamique maanaam li tax a jóg l'islam te mooy nekk ci doomu aadama ñi koy jëmmal ak ñu ay dëkk yu nit dëkk bu mel ne Touba moom nga xam ne du am réew ab dëkk la mel na ne setteewu na ci ca ba mu juddoo diggante bi mu juddoo ak bi mu doxee ba ni mu agsee waaye nag ni mu ko waxee dafa am solo te mooy ne li fi nekk ci am koom nit ñi dañ koo ëpp Touba moom la ngay wax ne li mu yittewoo lépp moo xam ci wàllu infrastructure la ci domaine bi moo xam ci wàllu économie la wàllu éducation wala lu mën a doon nit ñi dañoo ëpp lu mu ci doon rek nit ñi dañ ko ëpp loolu moo tax lépp nekk fi déficit maanaam lépp manqué boo jëlee ndoxum naan li ngi soxla woon nit ñi dañ ko ëpp moo tax dafay manqué boo jëlee tali yi dem ak dikk bi li ci Touba war a am nit ñi dañ ko ëpp moo tax tali yi manqué boo demee ci wàllu santé noonu boo demee ci bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi wér lool waaye noonu la ñuy ñaanalee suñu kilifa yi ci Touba Ca Kanam tàmbalee ko suñu Alaaji Kàkko Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér di ziar suñu jëwriñ Serigne Abibou Mbacké di ziar Serigne Abdou Lahad Abibou mi nga xamante ni mooy jëwriñu Serigne Abibou ki liggéey Touba Ca Kanam waaye noonu la ñuy ziaree soxna Bintu Mbacké mi jëwriñu soxna yi di ziar le président Abdou Fatah Gueye ak mbooleem commission yi nga xamante ni ñu ngi ci Touba Ca Kanam
góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn tey ñu jël kàddu bi ci turu soxna Bintu bi nga xamante ni moo jiite soxna yi ñu fas yéenee jaajëfal nag mbokk soxna yi bu baax a baax ci àddiya yi nga xamante ni ñu ngi koy jaarle ci commission sociale ñu di leen jaajëfal bu baax ndax mën naa ne du seen ngóor moo tax suñu borom jox leen li nga xamante ni ñu ngi koy indi ci Touba ci kanam waaye ñi nga xamante ni ñu ngi leen di jox du seen yaafu bis wala lu def suñu borom ba tax mu xañ leen ndax àdduna bi suñu borom moo ko bindee noonu ñii daf leen a jox lu ni gàññ ñii mu jox leen tuuti ñii mu xañ leen ci loolu nag ci la social naa maa ngi fàtte sax sëñ Moutala mu sëñ Abdou Fatah di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaayam ci social di ko sant bu baax dama koy wax gaynde Touba ci kanam gaynde social ndax bu social dafa see tàmbali rek sëñ Moutala amatul benn yitte bu dul ci commission bi lu koy jëmale ci kanam ak gaynde yi nga xamante ni ñi ci ginnaaw bi di mel ne soxna Seynabou ak soxna yi ci biir commission bi yëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye di wax ni social dafa nekk jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi te social di def liggéey bu am solo jëmale ko ci dëkk bu sell bi social ramadan bi ñi nga xamante ni ki lañ nekk ñu tàmbali ci borom kër bu nekk dinañ la jox saaku ceeb bu 50 kilos jox la juróomi kilos suukar ak 3000 francs loolu nag yaakaar naa ne suñu mbokk soxna yi yéen lañ ko defal ak njaboot bi kon yéen a ciy jariñu bu ñu jógee ci social boobu ñu ngi waajal social bu ñuy wax social Korité social Korité li ci gën a doy waar mooy commission sociale day waajal ay enveloppe yoo xamante ne ni da ciy def xaalis bu bari di bàyyi ba suuf sedd ñu def ay dugg ci ñeenti xibla yi ànd ak waa commission bi di ko séddale ci ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw bu ñu jógee ci loolu social mi ngi taxaw nit ñi ci ay barabu suturukaay di taxaw ci ay néeg di jàppale néew di doole yi ci ay ordonnance te loolu lépp ba tey soxna yi ñoo ciy jariñu kon soxna yi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax ci jàpp gi nga xamante ni yéen a koy jàpp ci Touba ci kanam ndax ku ne xam na ni soxna yi ay jàmbaar la ci Touba ci kanam te bu ñu jógee ci social boobu ñu ngi jëm ci social tabaski tabaski ñu ngi ci def liggéey bu am solo mu jëm ci wàllu yére yi di jàppale soxna yi ndax lépp loo xamante ne social am koy def rek soxna yi ak xale yi lañ ci jàppale social bi ci waajal lu am solo tàmbalee ko ci defar ay kordaay di ñawlu ay yére yu bees tàmbalee ko ci ñetti at ba fukki at ak juróom ñu def ko ci ay mbuus bi nañ def ci fukki yére ñëw fukki sa kër jox la ko ci tabaski loolu jàppandal la ci soxna yi nga xamante ni ñi nga xam ne seen loxo jël seen ginnaaw loolu jàppandal la ci ñoom social dina dimbali tamit borom kër yi bu dem ci xat bu ci jógee dina leen jàppale tamit ci màggal bi ndax ku ne xam na ni màggalu Tuubaa comme ni ko suñu sang ba daan defee sëñ Saliou tam lépp lu mu amoon rek da ko daan yóbbu ci sancaani ngir leen jàppale social bi leen jàppale ci màggal bi ñu dem ci defar ay waañ sax ko ci ñeenti xibla yëpp xibla bu nekk dina fa yóbbu nag ak la ca aajo lépp kon loolu soxna yi loolu ñun ñoo ciy jariñu kon war nañ cee jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñu leen di sant nag bu baax ngeen gën a jàpp ci social ne li ngeen di versé ci Touba ci kanam ngeen koy versé ci social ndax social li ngeen ciy def mooy tax ñu mën a jàppale ñi nga xamante ne seen loxo jël ci ginnaaw xam naa dañuy wàcce kàddu yi foofu ndax li bëgg loxo bari na lool waaye juróomi yi dafa xaw a gàtt ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen ñëpp. rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu kilifa mu di Serigne Cheikh Mamadou Habib moom Cheikh Mamadou Fadel di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool ànd ak wér waaye di nuyu jëw ji yëpp Baye El Hadji Serigne Tako di ambassadeur Touba ci kanam Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Abibou di jawriñ Touba ci kanam soxna Bintu Mbacke di jawriñ soxna yi Touba ci kanam Serigne Abdoul Fattah Gueye di président exécutif Touba ci kanam
di nuyu kilifay comité directeur waaye commission Touba Ca Kanam yi ñi ko jiite ñëpp ñu leen di nuyu membre yi Touba Ca Kanam yëpp di wax nag ci turu Serigne Abo Bousso ñi jiite kuréelu relation extérieure ñu gën koo xamee ci diaspora bi moom ak Serigne Mamadou Seck ak sous commission yi nekk ci relation extérieure yëpp toll ci fukk ak ñaar waaye di nuyoo ci turu soxna Rama Diouf mi nga xam ne moo yore sous commission sociale te nekk ca diwaanu Amérique waaye noonu lay doxe ci mbooleem ñeenti sous commission continentale yi nga xam ne moo nekk ci biir diaspora bi fenn fu ci nekk dafa am ay jëwri mu ànd ko ak soxna Fatou Thiam Diarra nekk ca diwaanu France. li ñu fi dégg tey jii te muy waxtaan yu am solo bu nu ko naxaree càmbar ko ak ñàkk bu jeexut it dinañ ko gën a wàññi muy Serigne Cheikh naa bi doon def conférence ak Serigne Fallou Bousso Hassan ay xam-xam yu am solo nu ballaloo ko fi àndoon ko ak seen ak yaay ñoom ak mbooleem commission scientifique culturelle Serigne Mame Mor nekk ci bopp di nuyu ziar bu baax nag Serigne Mourtada Mbacké ñiy jëwri ñi social Touba Ca Kanam di rafetlu ak taxawaayam ndax mënoon na rek ne fii lay yam wala coono yi muy jànkonteel fii waaye yi ko raw lay jànkonteel ci biir diaspora bi ndax groupe bu ci nekk dana fa nekk lu fa am ci lënt dana ko leeral lépp luñ ko war a xamle it ma nga koy xamle kon nag ngir bañ a dugal ñu ngi soññaat bu baax waa diaspora bi te ñoom ñëpp kenn ku ne def na liggéey bi mu di am liggéeyam ndax weer bu jot dana am lu jógee fu nekk ci àddina bi ñëw ci liggéey social ñu ñaan rek sëñ bi mu gën a yokk ñaan yi ba jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci biti ci ak lu mën di doon mu oyof ba luñ fa jëlee indi ko fii ci Touba te loolu mooy sasu relation extérieure lépp loo xam ne ci àddina bi doon na luñ mën a jariñoo moo xam am-am la wala man-man wala xam-xam lépp ñu seet ko indi ko fii loolu rek moom la ñu nekk ci biti di wuneel ak di ko misal ñu ñaanal leen ba ñu mën a mottali seen yéene jooju salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf ak ñaar téeméer mooy 3224 waaye lii nag daanaka kàddu yi bokkul ci ndax bu ñu noppee déglu bi war nañoo def ci juróom-ñaari daanaka kàddu yoo xam ne bii ñu ngi bàyyi ko ci ndigal suñu tamit bi daal di bàq yàlla si yàlla si rek. tàmbale daanaka kàddu bi jaay daanaka kàddu bi daal daal mu fi daanaka kàddu bi daal mu rus te suñ son yi daal mel noonu ak Mbacke Xewar ak Darou Salaam juróom-ñaari daanaka kàddu bi yëpp war nañ faa def te lii ngeen fa yóbbu bokkut ak lii yi nga xam ne moom lañ ko tudd léegi bu ñu noppee tey war nañoo def ci ndog yi nga xam ne daal mën na ko sax ñu koy def ci waañ yi muy bopp yi nga xam ne moom ñu fu ndoge di fa ñëw war nañ faa yóbbu ay xéwal yoo xam ne nii yëpp daal tàkk lool te loolu tamit bokkut ci lii bi mën a wax léegi kon gannaaw loolu tamit dañ leen ci orphelinat naa maam jaar ñi nga xam ne ni ñoo am seen i waajur xëy na topp toog a des na sax xamuñu seen i waajur fa leen yóbbu foofu tamit am na xéwal yu fa yóbbu ak yeneen dimbal yoo xam ne war nañ koo def ba tey di la ñi ngi am yaakaar ak yéene bu ñu demee ba li ñuy bëgg ñu am ko nag bëggee bëgg nañoo def ci daal di seen xarit yi nga xam ne bu yàlla Touba Ca Kanam barkeeloon na ci téeméeri million te ba muy tàmbali jël fa bâtiment bi 100 millions bi mu àggee barkeeloo waat téeméeri million bëgg nañ faa def itam barkeeloo ci daal di ko xalaat yi nga xam ne ñoo ko nekk ay xéwal
day tolloo rek la si ñoo xam ne sama tay bi nekk gàccal na sama démb sama ëllëg bi nekk day gàccal sama tay loolu nag bu ko mënee am du yoon waaye ñi nga xam ne ñoo ñu ànd liggéey bi ñoo ci def ak jàppale tàmbalee ko ci wàllu social ak wàllu social ak boole ci wàllu kanam gépp ci kaw loolu itam ñu ngi sant boole boo xam ne dugal nañ sa loxo ñi koy tànt gi nag ci ñi nga xam ne ñoom lañ jox ndimbal yi ndax ñoom dañoo am ci ñi nga xam ne am nañ dara ñuy gëstu ñi nga xam ne ni seen loxo jël seen ginnaaw kon ñi ngi sant bu baax ñooñu nga xam ne ñoom lañ koy jox tey ñaan suñu borom defal leen xéwal yoo xam ne ni bu ëllëgee ñoom dañu bokk ci ñi nga xam ne ñoo man koy jox waaye di sant bu baax mbooleem ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo am nañ soxna yi teew ak ñi nekk ci réew ñi nekk ci biir réew yëpp di sant bu baax suñu émi bu baax ci Mouhamadou Fadal bi bu baax di ci gudd rek jamono ji weesu nañ ñi ngi suñu Ramadan waaye tiidu da koo boole ak di joxe li nga xam ne moom la baax ko jox ci weer bi ci gudd la ma war a li ma war a jox ci mois de avril bi dugal naa ko ci numéro bi muy 77 980 te noonu lay taxaw weer bu nekk moom la ñu jaay ci social kon ñu koy sant bu baax di sant bu baax laaj seen tàgg ci taxawaay bu baax baax moom day di sant seen baax ak moo leen jël bi waaye ak yooyu may ñu jël xëy na boo leen ñu xam am ni xel waaye ñëpp la ñuy sant bu baax baax sant soxna yëpp tàmbalee ko soxna ak boo leen soxna yi teew yëpp rek xëy na ñu tuddee soxna maa Awa Touré si yëngu xaaral soxna maa Fatou Faye ak soxna Diakhatou si Awa Touré ak soxna Mbaye ak soxna Bintou Sarr soxna Aliou Mbacke si yëngu Fala ak soxna Ndeye Ndiaye Mariam Ndiaye ak soxna Diabou Seye bi Dakar ak ñoom soxna Fatou bi bàyyi ko Dakar ñoom suñu Moussa bi si dana mën a yóbbaale wala ñu teew ñëpp ñoom suñu mbay islam ñëpp rek képp ku tudd tamit jàppal ne suñu kàddu yi ñuy wax daanaka amul solo li am solo mooy sa ñaan danañ ko àggale fi war a àggale mooy bu jar aajo wala lu wér woon nañ ko def bu aajo wala tamit def affiche nañ ko def xëy na doomu aadama moo matali ba muy lim mën naa bañ a mat ci lim nii ñu ko defee ci biir koor bi tamit incha allah rabbi fas na yéene buñ ne koor gi des na ñetti fan ñu defaat beneen recensement boo xam ne dañuy dem ci mbokk yi nga xam ne nii seen loxo yëpp seet ñu mën leen a am ñu jàppale ñu leen jàppale ci bés koor bi ndax sa kàddu fitri li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ci bépp jullit tekkiwaay bi mooy nit ki am lu mën a toog kër wala soxla kenn dara lii nag du sa kàddu fitri waaye ay bokk taalibe yoo xam ne nii dañoo bëgg taxaw seen bokk taalibe